asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ñun la seen mbokk Malick Fofana ñoo ñëw ànd ak la Différence TV ci seen jotaay bi nga xam ne moo di jotaay yu bataa xel nga xam ne rek dañ ci waxtaanee suñu mbiri réew suñu mbiri démb si wax yi nga xam ne suñuy ay borom xam-xam ñëw nañ ko wax nañ ko fi teg ñu war mu nekk loo xam ne dañ ko war a ndamoo dañ ko war a fulaal war ko saytu xool bu baax li nekk ci biir ndaxte nekkul ay wax yu woyof ay wax yoo xam ne dafa diis te bu ci nekk am na lu bëri lu mu ëmb. kon jotaay wi weesu dañoo ñëwoon ci benn wax yi Kocc Barma Fall wala wax ju ñu askanalee Kocc Barma Fall ba mu doon wax naan jigéen soppal te bul wóolu ñu ne nag wax jooju dañ ko war a gën a xool balaa ñoo dem ci maanaam mi xool wax ji njëkk dañ ko war a xool njëkk mooy rek buñ ñëwee ne wax jii de mën na nekk kuy wax ak jigéen nga ne ko jigéen yow mi lay waxal soppal te bul wóolu wala kuy wax ak góor ne ko góor jigéen de sopp ko te bul ko wóolu ñaar yëpp te benn baat bi rek la yokkuñu ci dara wàññi muñ ci dara mais am na ñaari dégg-dégg yuñ ci mën a am ndaxte wax boo koy saytu doo xool rek wax ji da ngay xool tam ñi ko seq ñi seq wax ji ñuy wax kan la ñuy waxal fan la ñuy waxee ak ñan ñuy wax yooyu yëpp dañ ko war a xool kon tey ji ñu ñëw ci biir maanaam yi ñi nga xam ne dañuy jàpp ne wax ji dafay tuutal jigéen wala daf koy wàññi wala day def ba jigéen doyadi wala mu ñàkk solo xëy na boo xoolaatee wax ji bu ci biir loolu mën na bañ a nekk ndaxte buñ ne ñu moytu am na ñu bëri ñu naan alxuraan de dafay singili jigéen daf koy singili dafay sot jigéen rek la ñuy wax naan ko dafa lii dafa la te góor kenn wax ko dara ndaxte suratu nisa am na ndem sax nisa nit ñi ñoo ko tuddee surat bi waaye suratul rijal amul waaye suratu nisa am na léegi nag li ñu bëgg a wax foofu rek mooy man de wayjur woo xam ne su ma defee njaaxu man ma nekk xale def toj sama wayjur ñibbisi ci kër gi muy wax ak man moo gën mu ñëw ñu wax ko nag waa sa waa ji day leen def mu tàmbalee wax man boobu ma gënal ndaxte bu tàmbalee di wax man xam naa fan la féete bu tàmbalee di wax xam naa fan la féete te sax wax ji bu bëree ba bëri lu mu wax rek day wàññi ci dóor yam ma nar a dóor bu dee damay dóor su ma namoon buy wax su ma namoon dóor fukk bu waxee ñett juróom-ñaar la may dóor bu waxee juróom-benn ñeent la may dóor yenn saa yi sax mu wax ji yëpp ba bu paree xolam daal di feex dóor yi sax dootu ko jarati kon nit ki ñu lay artu di wax ci yow dafa baax ndaxte kii di wax ci yow am na yërmande ci yow loolu la ñu war a jàpp ne maanaam bu ñëwee ci alxuraan wax ji nga xam ne dañ koy wax ci jigéen ñi di leen def leen nii moytu leen loolu yërmande la waaye ma ñëwaat ci misaal bi su ma dee ndaw sama wayjur génn ma def toj ci kër gi mu ñibbisi bu ñibbisi rek ñu wax ne ko sa kii de def na fi lii rek mu ne këcc loolu boo amee xel war nga moytu boo amee xel war nga tiit ndaxte boo ñëwee rek mu noppi ndaxte noppi dafa doy waar nit ki boo waxee mën nga ko féete wolof nee na wax feeñ waaye nit ki boo dee dafa ñëw rek noppi ne teg munoo am foo ko féete xamuloo nit ki lan lay xalaat moo tax tubaab naan de tout ceux qui ne disent rien peu reste silencieux nee na ñu noppi ñëpp lu néew ñoo ci ne teg ndaxte nit ki bu waxee nga xam ne muy wax waaye bu noppee rek li mu waroon a mën a wax yëpp ngay boole doo xalaat doo xam ban la ci te bu fekkee ne da nga ñëw mu noppi ba waxtu wa jot mu jël dara bu la namoon a dóor fukk yëpp la lay dóor ndaxte li mu naroon wax yëpp da ko dajale ngir maanaam dóorloo bu waxee nag boo waxee juróom nag
day wàññi ci dóor yi. kon alxuraan li ñu naan yàlla jigéen ñi rek lay gën a sëpp wala jigéen ñi lay gën a artu dégg nga te jigéen góor ji wax leen dara loolu ku am xel da nga moytu loolay benn bi. ñaareel bi mooy nekkul ne li ñu tuddul góor rek moo tax ba alxuraan waxul ak góor déedéet alxuraan góor day wax ak góor day mel ni day mel nii rek daf leen dañoo maas nuun gi waaye góor lay waxal. day mel ni rek boo xoolee am na ñu naan la yonent yàlla Moussa liñ ko tudd ci alxuraan moo ëpp ci yonent yëpp waaw loolu dégg nañ ko nangu nañ ko liñ ko tudd moo ëpp. waaye booy xool li ñu wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo gën a bëri waaye nag bu ñuy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent yoon lañ ko tudd waaye yeneen yi dañ ko junj boobu ñu koy junj nag ni ñu ko mën a xamee mooy buñ nekka yàlla day wax ak moom naan ko yow buñ nekka nag ñun suñu dégg-dégg benn dégg-dégg bi ñu ci mën a am mooy bu waxee yow day yaatal wax ji maanaam képp gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku jël kaamil gi ubbi ko rek buñ ne yow mii ubbi kaamil gi la ñuy waxal. kon loolu mbir la moo xam ne lu jara bàyyi xel la dafa ne li ñu waxul ne góor lii góor laa ci alxuraan loolu rek loolu tekkiwul ne kenn waxul ak moom ku am xel di nga xam ne tam dañuy wax ak moom. ñetteel bi nga xam ne bëgg nañ ko ñëw balaa sori mooy góor dañ ne ko yow yaay kilifay jigéen ci kër gi lépp loo xam ne ci nekkinam la ci jaamu yàllam la loo xam ne yow mën nga ci teg sa bët te defu ko nga mën ko gindi nga mën ko cee sonj te defuloo ko di nga ci am sa wàll ba si penc bu ko loolu nag bu ñu ko waxee kon mooy kii jigéen moom lañ jàppee ne koo xam ne moom dañ ko war a gindi. ku góor ki nag ndegam yow lañ ne yow yaa war a mat bay jël kenn di denc kooku moom sa matadi warul sax kooku moom da nga war a mat yoon bi da nga fa war a jaar li nga war a def ci sa lépp dafa war a mat balaa ngaa dem di jël kenn ne da nga koy wattu da nga koy won yoon wi da nga war a xam yoon wi moo tax yow sa xamu yoon yow sa jaar ci yoon wi sa diggu doomu moom kenn jarul sax ñu koy wax ndaxte loo xam ne dafa war a nekk li ñu naan dafa war a nekk de fait. kon yooyu yëpp ñu teg ko dafay andi ne loolu lu am solo la ñu war ci bàyyi xel ne nekkul ne ci luñ tuddul nit ci fenn mooy ne tekkiwul ne waxuñu ak moom. dafa am lu ñuy woowee dialogal dafa am lu ñuy woowee dialogique ci tubaab bi noonu lañ koy waxee. dialogal su ma ne la wax sa tur dialogique mooy ngay nit yi wax ak morom mi ci biir waxam nga xam ni kii lay waxal. dafa am sama benn xarit mu ne ma dafa woote benn bés Sénégal ñu jox ko waajuram bu góor mu wax ak moom ba pare ne ko ndax sama yaay jege na fa mu ne ko waaw sa yaay ngi nii. waaw léegi kon papa ji jël ci woyofam jël téléphone bi jox ko yaay ji. donc waxtaan ak papa ma pare muy wax ak yaay ji te xam nañ ne ñoom ñaar ñoo toog yaay ji di wax ak moom ci téléphone bi di ko wax ay mbir naan ko moytul lii bul def lii te waa ji xam na ne loolu ko yaay ji di wax moom ci boppam defu ko xam na ne xam na ne defu ko te xam na ne yaayam xam na ne defu ko ci la jëfandikoo xelam xam ne kon yaay ji papam lay wax. te sañu koo wax noonu bu ko waxee noonu xëy na mu am lu mu jur mu wax ak doomam ci biir wax doom ci xam ne papa ji lay waxal loolu yëpp ci biir wax la. kon mu nekk lu am solo ñu war ci mën a bàyyi xel loolu moo nekkoon ñaareelu jàngat bi nga xam ne bëggoon nañ ko def ci wax ji nga xam ne mooy ñu naan jigéen soppal te bul wóolu mu nekk suñu ñaareelu jotaay. dinañ am tam yeneen xëy na benn wala ñaari jotaay yoo xam ne ñi ngi ñëw ci kanam ngir rek gën a mën a faram-fàcce loolu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan yàlla mu dolli sutura ak tawfeex ba ñu dajeek yéen beneen yoon.